aussi man mënu ma ko dégg mënuñu dem ci ay élection mu am ay coalition am Benno Bokk Yaakaar am Yewwi am Wallu Macky Sall am 82 députés kii am 56 kii am 24 nga may wax ni Sénégalais yi ñoo sanctionné le président Macky Sall. mais man lecture boobu laa ci am. waaw mais xanaa nekkuñu ci arithmétique. nekkuñu ci par exemple ay sièges yu ñuy compter à l'Assemblée nationale. nekkuñu ci loolu est-ce que du loolu mooy gagné. élection mais man su ma yéene. ok su ma yéene. Pape Ngagne fàttalikul ne moo mus a doon une large majorité. à l'opposition. loolu man moom laa mus a. léegi loo am. non kan lu mu am. non da nga ne loolu moo nekk mës a nekk sa yéene. su ma yéene. léegi ok. mooy su ma yéene. ok su ma yéene bu ko natt ci sama bopp Pape Ngagne. ok man dama jóg campagne. waa gëm sa bopp jóg campagne. suñuy cellule jóg campagne. ñëpp ñi nekk ci dëkkaan yi génn campagne. et pourtant amuñu liste. et pourtant amuñu candidat parce que dañu génn ci élection yi segg duñu mais. non ñun Bougane dafa am yoo xam ne du jàll fii dañu ñu génne ci élection bi teg fële xam nga loolu man mënuma ko dégg mënuñu dem ci ay parrainage am ñu jàlluloo nga bëgg a jël affaire bi bëgg ko buux keneen c'est-à-dire am nga problème ci sa parrainage jàlluloo te c'est pas la première fois donc boo fekkee da nga bëgg a wax ni non dañ ma ci génne mais loolu itam Bougane dafay yomb yooyu xam nga pour nga expliquer ko mu jàll dina jafe nañu dem ci nañu fair play dem nga ci parrainage bi jàlluloo dem nga peut-être ci élection législative bi am nga ci li nga ci bëgg nañu d'accord ci loolu mais bul jël parrainage bi nga ni voilà dañ ma ci génne kan moo la ci génne ak nan lañu ci génne ak lu tax ñu war la ci mën a génne. jërëjëf xam nga suñu borom xel yi lay waxal. d'accord. dama wax ne dañu def élection locale. da ngay déglu bu baax. allez-y maa lay déglu. dañu def élection locale. gëm sa bopp am 222 000 voix ñu dem ci 160 communes Sénégal di 560 communes ñu rejeté ñu plus de 100 et quelques communes 222 000 voix nit du ko am ci caaxaan Dakar gii donc département de Dakar on est 3e Bennoo la Yewwi la Bennoo ñun ñu topp ci PDS topp suñu ginnaaw mooy wàllu Géejawaay idem Pikine idem Rufisque ñu jël 2e Kër Massar 3e région de Dakar Ndar këpp ñu jël 3e avec 76 000 voix rien que ci la région de Dakar gëm sa bopp am 76 000 voix kon am na loo xam ne bu ñu koy wax doomu aadama yi nit ñi ay ree la leen di def. mooy lan mooy bu ñuy wax doomu aadama yi lan. mooy yàlla atte na ma ak ñoom xam nga njublang njuuj njaaj sàcc ak ko wuruj du yore réew gis nga élection génne ay nit galgal ay nit exception la war a doon warul doon règle comme niñ ko war a nar commencé di defee. ñun dañu dem ci parrainage yi comme ni nga wax ñu ne ma ne la ñu kale ñu dañoo kale c'est ça la réalité parce que am na ñoo xam ne ci suñuy fàmb lañ génne ci suñuy faar ñooñu dañ leen jox parrainage ana ñi am parrainage dem ci élection législative yi mënuñoo am 25 000 voix ana ñi dem parrainage dem législative mënuñoo am 50 000 voix gis nga nit ñi dofuñu xaj mattu leen am na loo xam ne li am solo pour romb sax waxi parrainage boobu ngay wax pour mu bañ ñu tardeel. non Bougane xam nga loolu ça il faut ñu taxaw ci parce que aussi je pense que administration direction générale des élections xam nga ni ay kilifa ñoo. je dis da nga may déglu ma wax. bu fekkee ne da nga ma bëgg a yóbbu ci loolu. mais loolu am. c'est des incapables c'est des nullards. ils sont partisans et li ma wax dama ko wax bind ko yónnee leen ko dawuma ci daayuma ci man j'ai des preuves tangibles que la direction générale des élections ils sont malhonnêtes et à leur tête commissaire Thiendella Fall bi ko jiite ak le ministre de l'intérieur mais ñooñu ñëpp dafa am ku nekk ci seen kaw
man kooku mooy sama nawle kooku lay waxal mooy président de la République parce que li am lépp du kenn Macky Sall la mais gis nga. Pape dama lay wax benn da nga wax da nga am ay preuve de. non di nga ma wax preuve yi. par exemple ñii nga wax ji nga wax ni yëpp. preuve yi génne nañ ko. non xam nga xam nga boo waxee. ay incapable lañu ay nulard lañu wax li nga wax ci ñoom. li nga ma wax ni ma fii nga ko teg. alors boo ma mayee rek xëy na da nga suivre actualité. non Bougane xam nga man li ma bëgg mooy wax ma ci sama plateau fii ma dégg. waaw ma ne. waaw da nga suivre actualité boo suivre actualité di nga gis ne on a sorti des pièces d'identité parce que pièce d'identité du ñun ñoo koy defar jàkkaarloog Pape Ngagne mii yor carte d'identité am ñëw parrainel gëm sa bopp am numéro d'électeur am bureau d'électeur am bureau de vote am lieu de vote nga jàkkaarloog man yónnee ma ne ma Pape Ngagne mii du électeur ma jël copie carte d'identité Pape Ngagne yónnee la ko ne la copie carte d'identité mu ngi nii bureau de vote am mu ngi nii numéro de vote am mu ngi nii lieu de vote am mu ngi nii kii électeur la ba sànq ba tey tontuwuloo ma jël lépp yóbbu ko ci ñi ñuy wax société civile ma jël lépp dem ñoom ñëpp ñu toog mu Ndiaye Cissé mu ngi may dégg ma copier lépp bàyyi leen ko ba sànq ba tey ci laa leen gëj a gis parew ñu fa de dañu fa jógee dem Sénat bind Sénat ne ko le président du Sénat voilà 116 numéros d'électeurs li ñu lay laaj mooy ñii est-ce que ay électeurs lañu wala duñu ay électeurs Pape mu ne bu ngeen ma boo ma yónnee document de rejet bi c'est uniquement sur cette base nee na ci la ñu mën a tontu ñu jël document de rejet bi yónnee waat ko yónnee ko pièce d'identité yi copie carte d'identité yi ñu jël ko yónnee waat ko ok xam nga lu mu ñu wax numéro yi nga ñu yónnee ak tur ya ca nekk dëppoowul muy waxi kàcc ay mag ay magistrat ami njaboot ami doom Macky Sall ndax lu mu leen di jox wala pepp bu muy def ci seen gémmiñ tax ñuy jàkkaarloog seen i moroomi doom parce que ñun seen i doom lañu. nga def ñaari document mais Bougane ñu jël document tu penses que preuve bi nga ma jox nii yow rek lañ ko def amul ñeneen ñoo xam ni wax nañ leen rectifier leen lii wala nga benn problème fii ñu dem rectifier ko defar ko mu normal seen parrainage jàll. waaw mais ñun kenn joxuñu possibilité boobu Pape Ngagne mag yow yam njooluñu 1m60 sa carte d'identité par exemple ñu ne 1m68 ga ñu rejeté ne kii Pape Ngagne Ndiaye mii taille non conforme 1m68 ma xool sa pièce d'identité mu nekk 1m68 ma jël copie bi boole ko ci bind jox leen delloo leen ba sànq ba tey Pape lii ma lay wax nii lii mooy li am xam nga man du ma man par exemple ci li nga ma wax ci ratio bi ma mën a ay 100 et quelque nga may wax de moo am problème. xam nga ay 100 et quelque nga ma wax. xam nga dama la bëgg a wax ne erreur moom bu dee benn erreur rek musiba la. d'accord ok bu dee benn erreur. waaw d'accord benn erreur bu amee rek musiba la. d'accord te ma wax la ne. d'accord xam nga ñun amuñu jotu. di wër. ok des milliers. ok donc dañuy jël échantillon. d'accord jox leen mais ci échantillon yooyu ñu leen jox ma ne. ok dama wax encore une fois. xam nga bi conseil constitutionnel génnee décision am dama ne le conseil constitutionnel a menti. te ba sànq ba tey kenn tontuwu ma. non mais yow xam nga duñ la tontu. non tu sais xam nga lu tax duñ la tontu. non mais itam xam nga lu tax duñ la tontu. xam nga duñ la tontu waaye. alors mais non di nga jàpp ay nit di leen wax yoo wax yooyu. ñu la ci ñu lay tontu mais est-ce que xamuloo ni li ñu la def mépris la jàppuloo loolu yow. jàppuloo ni bañ la sax wax ak yow. loolu jàppuloo ni loolu moo gën a graaw tontu la. nga wax leen li nga leen wax te déggoo ñu yëy ci baat. alors parce que amuñu argument. ok d'accord. parce que on a une justice manipulée ñaar. ok on a une justice à deux vitesses. Des magistrats couchés à la solde du président Macky Sall et loolu moo tax ma lay wax ne xëy na yow yaa yor sa liberté yow yaay def sa protocole d'interview. mais dama ne. d'accord c'est-à-dire bu desoon ci man. waaw. du ma ñëw sax ci loo xam nga lu tax. non pare naa ci parce que yàlla yaa ci des ba léegi de. xam nga boo pare naa ci de. waaw may ma wax la. waaw.
ku yàlla di xeexal. doo xuloo. ok Macky Sall bi ñuy génne ci élection yi. yéeneem dafa gis tolluwaayu gëm sa bopp natt ko xam ne ñii gën ci an néew bu ñu demee mën nañoo am groupe parlementaire. mu génne ñu ci élection Bougane est-ce que non yow ci ban planète ngay waxee nii nag aussi ci ban planète nga nekk nag aussi. planète s'il vous plaît alors s'il vous plaît. non mais ci li ngay wax nii aussi vraiment. nga bëgg ñu génn ci débat bi nga bëgg ma ci indi li nga ma ci wax par exemple Bougane gëm sa bopp dem ci législative yi lu mu néew mu am groupe parlementaire. alors yow boo xeebee sa bopp. non je vous en prie. non affaire bi du xeeb sa bopp xam nga affaire bi lan la Bougane xam nga affaire bi lan la. affaire élection baromètre la. dañu la gis fi nga jaar ci élection locale. ñu gis la mënuloo jàll ci parrainage. mais baromètre nga am benn nga bëgg ñu gëmloo nañu. baromètre boobu moo tax ma bëgg la pousser